jërëjëf Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré macha allah ci kàddu yu am solo yi nga xam ni moo bàyyi ko a Cheikh Salih Touré waaye ku dégg ni mu résumé kàddu gi nga xam ni moom la Cheikh Modou Fadal doon wax xam ni xawma ku dégluwul waxtaan wi waaye moom Serigne bi déglu na waxtaan wi ndax fi Serigne Fallou jaar ci waxtaan wi ba fi mu daanele tënk na ko ci genn kàddu kon nag yàlla na nu sunu borom may dégg ak topp kon mbooloo mi fu waay nekk rek mu teewluwaat ñu jébbalaat kàddu gi Cheikh Mamadou Fadal mu delluwaat fi mu nekkoon kon Serigne Fallou bismillah. ànd dañuy jéggalu rek waaye xam naa ni Serigne Cheikh moom déglu na waxtaan wi lool ndax résumé waat na waxtaan wi yenn saa borom sàmm te dëgëral waaye diggante Serigne Cheikh ak Serigne Khadim Touré ab leçon ngi ci bu rëy nag diggante Serigne Cheikh ak Serigne Khadim Touré ndax ñoom ñaar dañuy ànd ni dugg rek ba dem te duñ am benn enseignement buñ tiiree ci lii bari na rakk joo xamante ni day diiranteeg magam mbagg maa ngi tuubaat waaye Serigne Khadim Touré mook Serigne Cheikh ànd bii ñu ànd ba génn nii ok jërëjëf amin fu waay toll neel amin kon loolu laa doon wax ci diggante ànd bii ñun duñ dugg ci ñoom ñaar rek ba génn dem te du am luñ seetlu ci ànd bi mooy ndekete kon rakk daa war di topp mag di jiitu ndax ki nekk mag deful boppam mag yàllaa ko taamu fi mu war a nekk mag mu nekk mag rakk tamit deful boppam rakk yàllaa xam ni ci rakk la jekk mu def ko rakk kon ak toppe du fi jug ku toppul ki nga war a topp nag topp koo warut a topp ndax nit moom du denc am kilifa gu muy topp kon ñu leen di jaajëfal ñoom di leen ñaan saa borom gën a dëgër te kàttanal ci gàllankoor yi rek lañ doon wax ak taxawaay yi jëwriñ yi war a taxawaat ci liñ doon wax sànq ci moom bu mu nekk na jàpp ni mbooloo mi mu àndal dana am ñu ci nekk buret il faut que mu am ay membres yoo xam ne ay buret la ñuy doon buret nag fu mu dem ci sànce dañ ko buux ba yóbbu ko fa ñooñu nag alquran nettali nañu ni ñu bàyyi xel ci biir mbooloo yi buñ dee laaj cotisation dana am ñoo xam duñ joxe te danañ am ñun découragé loo ba duñ joxe alladina yabqaluuna wa ya'muruna an-naasa bil bughli ñoom duñ joxe ba ba dañuy découragé loo ay nit pour ñu joxe sunu borom nag daal di teel a leeral ni bu cant ki dëgmal see kun laaj cotisation nga joxe bokk nga ca réussiru cant ga am nga tawfiix
boo joxewut tamit du cee cant gi dana réussir daan ni bu waa cant gi ñépp toogoon joxewuñ ko ma yebal yeneeni nit ñu financé cant gi bokkul ci makaarima ñu financé cant gi cant googu te cant googu bu ñëwee baas bi ñu xam ne cant mus na mel ni moom fa minkum man yabghal wa man yabghal fa innama yabghalu an nafsi wallahu alghaniyu wa antum alfuqara waaye nag wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum saa yun bañee financé ma yebal ñi nangoo financé nanga koo taxaw ma yebal ñu leen ko financé mooy cant gi saa yu ay membre taxawee ni ñoom dana am donte danoo néew am pas-pas ci leen am ñu def ko yàlla dana tàggat yeneen nit ñu jàppale leen ñee ko xamante ne ay bonne volonté la ñuy doon jàppale cant gi ba mu am te wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum te bu noppee summa la yakunu amsalukum bu noppee danañ xam ne ñii du seen morom kon loolu tamit nañ ciy jàpp xel ni kat jàpp ni ñun kese ñooy tax mu am déedéet wallahi ku roppi sa loxo tamit teewul mu am ku ci ànd dañ ciy ànd am tawfiq bu ndee lim limaale la nga roppi sa loxo gaa yi am tawfiq ñu leen di lim génne la ci waaye bokk na ci biir mbooloo yi bokk na ci ba léegi ñuy nangu ak topp jëwriñ deful boppam jëwriñam jiitu na gane ak addunaam bu xasee ba jiitu nag nan topp ci ginnaawam jàppale ko bennoo te bañ koo sëq tegal ay ndëgg sërëx wa rafaana ba'dahum fawqa ba'din darajat li yattaqita ba'dahum ba'dan suxriya kon il faut que am suxriya mooy ñoo xam ne ay membre simple la ñuy doon am ñoo xamante ni nag ay membre actif la ñuy doon dañuy nekk ñu yor liggéey bi yor commission yi ñi ci des nag ñoom yor liggéey bi waaye ci biir liggéey bi wares nañooy bàyyi xel tamit jigéen ñi Serigne Touba ni mu doon liggéeyalee góor ñi noonu la doon liggéeyloo jigéen ñi kon daayira yi tamit jigéen ñi dañ leen ci boole leen ci liggéey yi waaye nag bu boobaa ñoom nan xam li nu man te ne ci ndax njàngaleem sëriñ bi ak liggéeyu sëriñ bi mag ñi la ak gone ñi nasran azizan yasmalul kibara maha siqaari dut lahum man baara sëñ Tuubaa la wax de dañu ndimbal li ma yàlla jox ma indi ko du mag ñi dong laa koy sédd ndimbal li ma yàlla jox ma war koo dimbali jaamu yàlla yi ñaara ko séq mag ñi ak gone yi nasran azizan ndimbal lu tedd lii yasmalul kibaar maha siqaar mag ñi am nañ ci wàll ndaw ñi am nañ ci wàll waaye noonu tamit la ci jigéen ñi amee wàll ndax jigéen ci yoonu murit ku ci yàgg am taxawaay la ndax soxna Faat Ja jumaay Tuubaa bin ko fondation ba nin ko ubbee bis buñ liggéey jumaay Tuubaa soxna Faat Ja moo togg añ ya bis buñ xëy rek ci jamono Sëriñ Moodu Moustapha ba ci xilaaf ak Sëriñ Fallu bis buñ xëy soxna Faat Ja moo togg añ ba ni jumaay Tuubaa bis bin ko ubbee kon loolu taxawaay la te kooko jigéenu murit la di doom ci Serigne Touba doom la ci Serigne Touba di ànd ci liggéey bi doon liggéeyal Serigne bi ay magam di taxawu liggéey bi mu ànd ak ñoom waaye mboolem maçon yi bis bu nu xëy añ ba nu añ ki soxna Faat Jëla lan ko togge te moo daan tekki ci alalam togg ko ànd ak toggkat yi yanu ko indi ko ba ni jumaay Tuubaa yeggee kon yoon wi liggéey bi ak jigéen ñi jigéenu yoonu murit moo njëkk a joxe bakkanam ngir Sëñ Tuubaa des fi ñu mën cee jot ab jigéen moo njëkk a joxe bakkanam ci yoonu murit kon jigéen ñi njëkkee joxe bakkanam ci lislaam Sumayya moo njëkk a joxe bakkanam ci lislaam soxna Aminatu Lo waajuru Sëñ Moodu Moustapha ak Sëriñ Baara moo njëkk a joxe bakkanam ngir Sëriñ Tuubaa des fi ban mën a jot ci moom
ndax sëñ Tuubaa ñëw ni leen saa borom nee na man ak yow aw bu so mi jur Sëriñ Fallu ak soxna Aminata Lo ñetti ruu yi am na bu mu ci jox soxla tey ñetti ruu yi am na bu mu ci soxla tey te il faut que am bu dem barsàq wuy ji ko lan la ko soxna Aminata Lo wax dane ko man de maam ak awa buso man de maam ak awa buso te awa buso bi mu ñëwee ci kër yàggut mu ngi dugg ci kër moo tax jigéenu yoonu murid war na ne jàngal yan soxna ñoo ne woon kër Sëriñ Tuubaa yan soxna ñoo ne woon kër Sëriñ Tuubaa dane ko Sëriñ Tuubaa dañuy ñëw ni leen sama ruu gi de ak ruu awa buso ak ruu Aminata Lo soxna Amina ñetti ruu yi il faut que suñu borom ne na am bëgg wuy si soxna Amina moo njëkk a jël kaddu ni Sëriñ Tuubaa sa ruu gi munta dem ndax yaakaar yi jaam yi daa bari ci yow li lay xaar bari lool sa ruu gi amul jotug dem ñu ne seet mu gës yem ci soxna aw buso ni ko aw buso day ndaw ba mu duggee kër yàggut te man mag laa yàgg naa ci kër kon man maay waaj aw buso des fi wuutuma ci samay doom yoraale Faadilu muy doomam fan nga mës a gis lii ci kër ruugu ni ak kay rek kay toggal ma dem xew am na ko ci koñe moroomu jigéenam ba demul xew ba waxuma la ruu de waxuma la ruugu ni bàyyi sa moroomu nawleb jigéen toog ruuxam des fi nga yóbbu sa ruu yo dem tëddi barsàq am na jigéen goo xam ne moom ci kër dénkaane kayam moo tax demul xew càmmiñam ana fu toll ci loolu kon loolu ab liggéey la moo tax Sëriñ Baara soxna Awa Buso da ko booleeg Sëriñ Faadilu yeggale seenum nàmp li ñuy wax jëlween nga gis ni kon loolu taxawaay bu mat sëkk jigéenu murid yi def nañ ko kon liggéey bi il faut que tamit ñu ciy boole jigéen ñi waaye jigéen ñi buñ leen boolee ci liggéey bi rikk nan yam nag ci liggéey bi nan yam ci liggéey bi ndax daayira kenn du ko kujje bul ñëw ci biir daayira bi ñu boole ci jëwri ñi ngay liggéey ngay kujje daayira gi fàtteel jigéen gi ne te xool bëtu daayira bi bul am ñooy faral ci daayira bi di boot di ña ca des na benn objectif am muy ndamal makaarimul axlaaq ak ndamal beneen daayira bi dul makaarim waaye li fekk diw a ngi jiitu ma bokk ci waaye bu diw amul nangam ma def nangam loolu du rôle bi ñuy xaar ci yow waaye ku ci jëm tamit ci daayira na la leer ne ay góor yàlla ngay fekk nga jéem a sàmmanteeg naa il ajaniba rumita zawwija aw jammilan sabraka tukfal iwaja yam ci sa jigéene nekk jigéenu murit nekk modèle sa waxin day set day yàllaa la tax a ñëw ci daayira bi du ñoon diw ñoom ngay kar ci daayira bi ak ñoon diw li fekk ñu ngi dem daayira may dem mooy problème mu góndi déedéet ñëwal ci daayira bi ndax liggéey Sëriñ Tuubaa waaye bu la góndi boole ci daayira bi góndi ñoon diw amul fay diw moomul murid yi Sëriñ Tuubaa moom murid yi diw dajalewu fi murid yi te bala mu koo xam mu génn nag ba xam duñ dem bu génnee du feeñ sax duñ yëg ni sax birig manqué na fa maa ngi tuub buñ ñëwee moom mu yëg ni kon danoo ñëw ngir liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa pas ngir keneen lii lépp nag buñ ko jëlee mooy tënk mbooloom yoon wi ci at taraaxum mu yërëmante tënk ko ci at taawun jàppalante tënk ko ci at tanazur défendrante kenn ku ne défendre sa moroomu tali bi waaye tamit nawlante bokkaat na ci jafe-jafe yi indiwaat jafe-jafe mooy suu zann ñaaw njort nekk ci daayira bi ba pare sa njort lu rafet mukk ci gaa yi yow daal foo wér rek ku am pas-pas yaa ngi wéet ak moom gaa yi fi lu ne gaa yi fa nii de loolu rek yow gaa yi te doo dem ca gaa yi directement laaj leen ko yow ci tuusi rek ngay ne yow da ngaa classé sa bopp ci tuusi te gaa yi boole nañ la ci mbooloo mi waaye yaa bëgg a nekk ci tuusi te daan gaa
yow ci tuusi nga bëgg a boole sa bopp te naan gaa yi foo ko fekk nag kooko wànq la buy naan nag dëwliñu gerte gi ci mbooloo mi wànqu mbooloo mi la moo tax fu mu beru day beru rek te naan gaa yi waa gaa yi lu ñu wax gaa yi lan lañu wax doo fekk gaa yi li ñuy wax nga ni gaa yi lu ñu wax nga ni moom boolewut boppam ci gaa yi ci tuusi lay ne kooku tamit ñaaw njott moo ko yóbbee loolu waaw maag gaa yi léegi bu boobaa nag ñaaw njott dana yóbbe waa diw de mooy trésorier bi waa diw de fan yii diw sensé na de day solo rek moto bi mu jënd ak oto bi mu jënd ak war na noo ana commissaire au compte gars yi war na noo def rapport financier de gars yi ndax lan moom xel mi moo ñaaw moom dafa am feebaru xel mu ñaaw moom feebar boobu la am day na faju ji nag loolu day yëpp comme fa dal rek na nga faju daayira yëpp waxuma fii la am de waxuma fenn la am jàddooro la rek comme dal na nga faj mooy suu dan mooy ñaaw njort te nit ki saa yu ñaawee njort dana yëddu ku ñaaw njort yëddu inna ba'da danni ismun wala tajassasu bu leen ñaaw njort ndax ku fi ñaaw njort da nga yëddu ku yëddu nag dana jëw te ku jëw tooñ beneen bi bokk na ci liy yàqaat mbooloo mi mooy ne ci biir mbooloo mi ba pare wut benn surnom boo xam ne ci ngay jëwe gaa yi yenn ci jëwri ñi nga tuddal leen ay tur yoo xam ne duñ xam ne sax ñoom ngay waxal nga xamante ni fun toog te gaa yaa ngi toog waaye ñoo ngi wax li ñuy wax gaa yi du mës a xam ni ñoom la ñuy waxal ndax ay sirnoo lañ leen wutal wala tanabasu bil alqaab bi'sal ismul fusuq ba'da al iman kay kon ma ko kon ay sirnoo boo ko wutalee nit ci biir daayira bi yaa ngi tooñ yaa ngi indi tamit beneen mbir ci daayira bi fi may daanele sama kàddu nag di ko jéggalu ñëpp mooy nan yëg ni dawaayir yi daayira yëpp kenn leen tax a jóg muy sëñ Tuubaa daayira yëpp benn intérêt lan am muy liggéeyal sëñ Tuubaa daayira yëpp benn responsabilité lan am ëllëg mooy jébbal seen bopp sëñ Tuubaa daayira yëpp sagub yoonu murid rek moo leen tax a jóg daayira yëpp nañ yëg ni seeni nawle lan bokk dëkkal ci quartier bi seeni nawle lan bokk dëkkal ci quartier bi kon buñ dégg daayira bi mukk lu ne xeebe yoonu murid maa ngi tuub de buñ dégg mukk ci daayira bi lu ñuy xeebe yoonu murid ndax daayira bu yeblu yoonu murid rek tooñ nga yoonu murid te tooñ nga murid yépp kon bennoo gi wóoluwante gi dénkante gi laayante biir gi soppante gi jël matlabu sifaa yi muy sunu doxin muy wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma wa agrina bi hubbihim fa nasluka bi hubbihim la de li wajhika wa agrihim bi hubbina fa nasluka kon bi hubbihim li wajhika bi hubbina fa nasluka kon bañ a guddal di wax ni waaw jëwrin maaraakat dafa indi addi sëñ Tuubaa ñaar téeméer bëgg mbooleem daayira bépp roy ko ci ñoo ngi ñaan daal ku yëg sëñ Tuubaa loo yor làmb ko am ku taxaw ci soxna yi sëñ Fallu nga jóg dem ci góor ñi nii jëwrin maaraa def ñu def ko ci waxtaan wi ku yëg sëñ Tuubaa laa wax loo yor joxal jëwrin am mën nga ko booleeg mbaxana mi rek ñu jox la ko sëñ Fallu taxaw fii ci góor yàlla yi ñu jox ko addi sëñ Tuubaa ndax wax dëgg yàlla man de jot naa sama wàll ci waxtaan wi te leer na ma ne kenn ku ne jot nga sa wàll ci waxtaan wi loolu nag la waxtaan bi jariñ waaw waxtaan wi daal ku mu déranger wut laa wax làmbal addi sëñ Tuubaa ku mu déranger nag jéggal nañ la waaw aywa bismillah kon
jëwriñ ji ñu defaat ci biir waxtaan wi mooy sunu baay alxaaji taal moom sëriñ baara moom guy mind ku mim sëriñ ku yàggoon a miin guy mind sëriñ Sidil Mokhtar ku ko jox wàccuwaay la ku fa am wàccuwaay la ca moom tamit teew na ci jataay bi dab nañu ci biir waxtaan wi saa baay ñu ngi lay ziar lu bari di leen jox seen wàccuwaay te nee na ñaari njabootam ñoom ci daayira bi kon alhamdulillahi tabaraka wa taala kon yàlla na saa borom gën a barkel ñu gis ni nag sëñ Touba moo ñu ameel ak fay sëñ Touba nee na ku ko liggéeyal na la leer ni daa la fay sëñ Mawlaaye Bousso moom daa waat ci yàlla ni ku xéel sëñ Touba ba saw ñaq wadd sawara amul ceew cër sëñ Mawlaaye Bousso taawu sëñ Mbàkke Bousso laqad xasama arrahmanu xuddaamahu maan xuddaama la wax xuddaamahu maan ñii liggéeyal sëñ Touba ñépp suñ borom muccal na leen min annaari ci sawara laqad xasama arrahmanu xuddaamahu maan min annaar kon nan góorgóorluwaat ci liggéeyal sëñ Touba te loola am na misaal mooy magum murit mu nekkoon ci tooli sëriñ bi gis fu doon lottal aw nag mu dem ñaanoon ca ndawal ga ñu dagg ca ndawal ga may ko mu takk ko ci ndiggam di xaar bu liggéey bi wàccee mu lakk nekk gi mu nekk ci tool bi ñaq wi rot ci yaramam wi di laal ndawal gi ndekete moo sëwee ndawal gi bi mu wàccee ba sangu bay teg ndawal gi nag pour lakk ko ndawal gi lakk na ko 24 heures sur 24 ndawal gi lakk bi mu demee yóbbu ko ci fóore ju mag borom wilaaya mu ne ko ndawal gi daa laal ñaqub barke te ñaqub barke kenn mënu koo lakkaale te boo demee ci tabaxatul Sha'rani bu tabaxatul kubra bu Abdul Wahab Sha'rani bi ñuy werante ci am na jëmm yoo xam ne dañ leen a préparé pour dem sawara seen tur am na liste sawara ba noppi nit yàlla yi dana wax ci buntu boobee ni daa fekk booba ba seen liste nekkee ci sawara daa fekk xéelul nit yàlla ci toolam waaye ku xéel nit yàlla ci tool ba saw ñaqir wadd avancé nañ saw tur ci sawara moo tax Sëñ Tuubaa leeral ñu moom ni ñiy njëkkantee ngir liggéeyal ko ëllëg caabi àjjana la leen ameel inna allasina saaraxu li xidmati fa lahumu diyaara wastal janna waxul dëkk ci ay banlieue yi àjjana moom nee na ñi koy liggéeyal dëkkuñu ci banlieue yi almadi la ñuy dëkk ci biir àjjana lay ci digg àjjana lay dëkk fa lahumu diyaara wastal ci digg àjjana lay dëkk dëkkuñu ci dawaayi yi ci banlieue bi daal di nag sunu borom ku yëkkati dërëm jox ma yëkkatil ay millions jox ko ku ma joxe millions yëkkatil ay milliards jox ko te ku waaxu jëm si ci man jéggal ko ku ma liggéeyal tamit jéggal ko wa kullu man qadamani awzaara fa najjihi waxfir lahu awzaara jinastam ñun suñ xaadim yi jàngale balaaxa ñun suñ fàllu ñoom kon wa kullu man qadamani awzaara ku ma liggéeyal rek awzaara wala mu siyaar si faxfir lahu jéggalal ma ko gis nga kii dafa liggéey ñu jéggal ko te wax na ci masaalik bu ëllëgee bu ñëpp taxawee bis pénc yàlla dana yónni benn malaaka ni ko demal ma ca pénc ma nga laajal ma ñen ñoo nekkoon ña doon xitma anañu ña doon xitma wa qiila in xadara yawmul baari naada munaadin ayna ahlul xitma lil muslimina fa ajaabu muslihin fa ajaabu waaye lan la ca teg bi an yuqaalu lahum dul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna yéen a doon xitma nekk ahlul xitma wuy ngeen ma ba noppi waaxu leen dëgmal àjjana ku leen doon topp àq na ñëw ci man ma fay ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ahmadou Bamba jaajëf Ahmadou Bamba jaajëf Mbàkke yaa baax jaajëf Mbàkke yaa gore jaajëf yaa ñu dimbale jaajëf Mbàkke yaa ñime jaajëf Mbàkke yaa wóor jaajëf jërëjëf loolu mëntoon a ñàkk kon sëñ Fallou sant nañ bu baax a baax day jox sëñ Ngañ rek mu tëj su ko defee delloo ñu kàddu gi ñu ko tàmbale woon waaw kàddu yi moom kàddu yi santaat Serigne Touba la rek
di wax ni sëriñ Fallu duma wax ñun waa Thiès wala ñun waa Sénégal waaye dama naan ñun jullit ñi sunu ndam la dafa am nag lool am ko taxamoo ko ñàkk ko dem wuti ko ba xam ko sax da koy gën ndokk nag bi ñu xamee ni ñun sunu sag la duma wax waa Thiès wala ñun murid yi waaye dama naan mbooleem kuy ab jullit sab sag la firnde ji rekk fulku bi paase man nag Cheikh Ahmad Bamba Touré mii di taawu Serigne Saliou Touré ndogoo nanoo kilifa ak duwaan koo xam ni kilifa la ci duwaan ndakaaru la dégge xutbaam taal otoom ñëw ba Thiès daal ni fu mu mën a ne danaa dem mu jiite ma julli ma déglu xutba bi loola leneen la nee na nag mi ngi sant mbooloo mii taxaw di filmer ak jël xutba bi ndax la tax kooko jot ci xutba bi di kilifa ak duwaan ba bàyyi ko ndakaaru taal otoom ni Thiès lay jullisee ndax déglu ak teg bët kii nga xam ne mooy wax lii kan la nee na ñaareel ba tamit xutba booba moom duwaan boobu xutba booba moo tee këram tas nee na ñoom waa daayira bi dañoo jàllale xutba bi moom duwaan bi di ko seetaan ak soxnaam te ñoom ñaar jàppante woon nan ba kenn ku nekk war a dem woowi sa kilifa ban war a tas sëy ba ñoom ñaar fi nu toog di seetaan xutba bi mu mel ni sëñ Tuubaa dafa yebal sëñ Fàllu mu jàkkaarloog ñoom ñaar di wax ak ñoom nee na mu jekki-jekki xutba bi mu doxee doxaat soxna si jekki-jekki yëkkat daal di jóg tatafu sawaay ni ko sawaay baal ma àq man kat kii di wax man lay waxal ndekki dama juum nee na nag moom duwaañe ba looloo taxoon mu ni man nag kii nga xam ni moo wax li tee sama sëy bi tas fu mën a ne ci Sénégal danaa ko gis départ Ndakaaru ñëw yor téléphone am dugg ci li ñuy localisation di localiser jumaa ji fan la war a ne ci biir Thiès ba yegg si ci jumaa ji nee na moom duwaañe ba nee na nan ko santal mbooloo mi di filmer xutba bi di ko jàllale ba moom mu jot ci ba tee ab sëyam tasut keroog bi mu ñëwee ci tëjteel fulku bi dañuy fulku bi moom daa xat dafa war a delluwaat Ndakaaru waaye bis dana ñëw mu ñëw ba ci mbooloo mi di jàllale xutba yi waxtaan ak ñoom ñu gën a nekk ci liñ ne wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon fu waaye tollu waxal Serigne Fallou Gueye yàlla na fi yàgg te wér Serigne Fallou Gueye yàlla na fi yàgg te wér Serigne Fallou Gueye yàlla na fi yàgg lool te wér ñu di leen yëgal nag le 13 Serigne Fallou jenn mii nga xam ni moom dama ko bëgg a def bàyyi Fallou sëñ Fallou Gueye ndax yenn saa yi ku mel ni man daanu bëgg koo mbëkk kooku bu xoolee sëñ Fallou mën naa daanu jooy rek génn ndax xam na ne bu ko mbëkkee li ko tey fekk dana métti le 13 fii ci kaw tali bi alxaaji Seex Jóob Mbaay di ko jàng ndonga lii di ngañ bu war koo waxtaane le 13 ñu ngi koy yëgal ñépp dafa ñépp teew ngir sëñ Tuubaa ngañ sëñ Fallou mi luñ ko ñaanal doyul moom de dinaa nungoo doon sécurité am malgré sécurité moom bàyyi woon naa ko njaareeb laa ko bàyyee woon te boobu dafa am waa njàmbur siin yooyu ci côté yooyu am séeréer yoo xam ne dañoo ñëw ci kër soxna Daba màggal si Cheikh Diop Mbaye di jàng raayee bi muy jàng raayee ba yàgg ma seen benn séeréer mu ŋàbb ab birig daw wut si Cheikh Diop Mbaye ma ñëw fël birig bi ni coppet tànk bi nekkate moom kenn du ko laal keroog ab garam bu laa sol bi ma dóoree am mboot daw tatafu ma après gars yi di ma wër ni ma fàllu fu sa bopp féete man ne sama bopp bi mi ngi ci biir daamine bi mais nag yàlla baax na sëñ Fallou nag moom dinaa mën a kii seere ko rek bu soobee yàlla baax na la tërës na ko ñëpp waajal